lillahi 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 kulli lada abaru magrumatin min ardana wa fiha wa jaman sara ina nasina ila sarsara khad khasada la farakh دارنا وسارا شارة فرخاي دارنا وسارا فلا تكيني إلى نصيب الكون. asalaamaaleykum mbokki internet Banlieue Actu, la chaîne des surprises et des grands événements. ñi ngi am mbégte bu baax di sant yàlla nekk fii ci pharmacie Coppé xam naa gars yi di ñu wax koñ beeg quartier beeg taxawaay yi am solo yi nga xamante ni fekk nañ suñu mbokk taalibe ñu taxaw ko di fàttali lu baax tey le 18 août 2024 waaye dëppoo ak fukki fan ak ñett ci weeru rakki gàmmu di weeru safar di weer yi nga xamante ni c'est le Serigne Touba Khadim Rassoul génne woon Mbacke Bari Jolof dem ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni moom la liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni usuuri xalat ahlu ani tafaraxat samay njaboot samay doom samay daara samay taalibe yëpp tasaaroo lañ waaye dara teguma ko lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko liggéeyal loolu moo tax mu dem tund jeewal def fa ñaari rakka fanaan fa ak tubaab yi waaye xëy ànd ak ñoom dem ba Ndar def fa 38 jours mu doon bis boo xamante ni moom la ñuy màggal di ko waajal muy 18 safar waaye saa su nekk rek mbokku taalibe ak mbokku julli di fenn fu nekk ci àdduna di ko waajal. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. du ma def lu bàyyi ak suñu jëruñ kàddu gi rek mu wax ñu taxawaayu bis bi dañ xam lépp incha allah ndax gis nañ ne jotaay bi rafet na taaru na bernde yi bëri na waaye ni ngeen sañcee waajal bis bi gis naa ci sax ñu bind 18 safar suñu yitte ginnaaw bi ma la ziyaaree rek ndokkee la ci bis bu rëy bi ak taxawaayu am solo yi xam te ne ànd nga ak mbokk kat taalibe yi def ko fan lañ leen nekk ak yéen ñi ñam waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yéen tam bu sedd ba ñu ngi sant yàlla bu baax bu ñu mayee ñu fekkee bis bi ba man cee taxaw yéen jàkkaarloo yéen di ci wax ngeen ñëw ba ñu jël ñu ciy wax loolu sant yàlla la ndax ban koy commencé foogu ñu lu mel ni dina am kon tey bu ndee lu mel ni am dañ koy sant yàlla di gën a amaat courage pour liggéey ngir Sëñ Tuubaa ndax Ahmadou moom kenn la si ñun ndaxte depuis ba ñu commencé métti woon na lool waaye it gëm-gëm ak nekk xale ak bëgg ko ak yaakaar ko doyloo ko moo ñu may lii parce que ñi koy yëkkati ak ñi koy def yëpp ay xale lañ donte maa si gën a nekk xale it waaye ma leen jël teg ma si kaw ma nekk seen jëwrin waaw man maay seen jëwrin maam Cheikh laa tudd waaye jëwrin lañ may woowee maay seen jëwrin ndax lépp ci man lay jaar man maay wax maay def maay dindi te ñoo ma mag samay baay ngi fi samay yaay samay mag samay morom waaye Sëñ Tuubaa moom mooy xool koo neex mu teg la sa kanam la liggéeyal ma bëgg koo liggéeyal taxul mu liggéey ko moom mooy xool koo neex mu liggéey loola waaw loolu dama ci sant yàlla bu baax du sama kattan du sama man du sama jàmbaar damay sant yàlla rek te xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu boole ñu bokk bëgg-bëgg moo tax ñu man ko parce que lii boo xoolee Ahlu Café ak jàmm ji yaatu lañ ko tuddee ak jàmm ji yaatu Ahlu Café ak jàmm ji yaatu waaw Ahlu Café jàmm ji yaatu Ahlu Café mooy ñun jàmm ji yaatu nag ku ne xam ne la muy signifié kon loolu sant yàlla ndax lii jàmm moo ko waral boo xoolee jigéen ñi ni ñu sañsee nii góor yàlla yi gisoo ko ñu nural a tëset ren mooy ren daaw depuis 2016 ba léegi ñu ngi koy def ban koy doogu démarré ñu ngi démarré ci ay beñe paanu beñe ñu xëyaat ñu demaat sa leen dé mu def añ def suñu ginaar def añ ñu dem ba def añ ak reer yàlla defaat ñu dem ba rey nag kon loolu sant yàlla la ren nit ñu defaat ko reyaat nag xam nga ñu dem ba tey ay site ñëw dañuy jël loolu dañ ci sant yàlla ba ren reer am na waaw ren reer am na ndekki am na ay laax lañ defoon ndekki laax daaw benn mbana lañ defoon laax ren def nañ ñaari mbana laax ren daaw ñu defoon 4 mbana ceeb ren ñu def 6 mbana rey nag loolu sant yàlla te mbaxal mi daaw benn lañ defoon ren def nañ ko 2 loolu yokkute la. loolu lépp dañ koy waajal rek sabaru. waaw dañ koy waajal parce que ñun dañ koy dajaleel parce que ñi ngi gisee nii Ahlu Café gi groupe la mais am na cahier am na cahier dañ koy nattal chaque fin de mois ñu koy nattal bu ñu tey yegsee nag luñ mën a jaayante ñu jaayante ko ñu xool luy doxal bis bi ñu jàpp ci bu baax a baax daal. jëwriñ yow bàyyeeguma la waaye damay nuyoog sama jëriñ bi ndax gis ngeen mbooloo mi ay xale lañ waaye ñu bëgg lu baax lañ ndax wàccal saqiri naa yu'ahil kabir waaye wàjal kabir naa yoon li saqir loolu mooy ànd bu rafet ci ànd ndaw ak mag di déggalante di yërëmante tey ànd ngir yàlla tey jëwriñ ma bàyyi la rek nga nuyoo ak mbokk internet Banlieue Actu ci seen émission bu mag bi tudd Këlu Safar tey ñu ànd ak ñoom ñëw fii ñu leen fekk fan la. fii mooy Coppé si arrêt bi nga xamante ne moo dox si diggante Waagu Ñaay ak Bentali ñu am fi suñu jëwriñ ji ñuy wax Maam Cheikh ñu woote safar gi amaana comme ni mu ko waxee rek biñ koy tàmbalee woon nañ si ndox mu sedd ak café
teg ay lu mat 6-16 ñu dem ba suñu borom tey def li ñuy woote ñu ànd seeg mag ñu tàggat quoi parce que tamit ay ndaw soo leen jiitalee ba pare di ko boole ak xët-xët mën nga leen a ragaloo bañ deltu ginnaaw mais dañoo nekk ay jëriñ yoo xamante ni ñu neex a àndal lañ parce que à chaque jour ñu ngi ñuy conseillé di ñu wax li nga xamante ni moo nekk suñu kanam di ñu waxal tamit ki nga xamante ni moom lañ fas yéene liggéeyal muy sëñ Bamba te lim liggéey woon yëpp pour ñun la kon ñun tamit lépp lu ñu mën ngir participer ko ci bisam bi nañ jiim rek ndax xam naa ne moom sax mooy mottali wax dëgg yàlla bii moo nekk 8e édition ñu koy def mu nekk ñu tàmbale woon ko depuis 2016 ba tey 2024 kon yaakaar naa su ma juumul 8 ans la biñ koy tàmbalee am na nu mu demee woon am na lu ñu doon dégg mais ñun defuñu ñu gisal defuñu ngir gis leen ñu dañoo def ngir jëm yàlla suñu borom te yaakaar naa ne kuy def ngir jëm yàlla suñu borom moo am pay tam moom moo lay pay. nan ngeen def ba mën a organiser lii ñëpp fi lañ dëkk ay jaaykat ñoo fa daje ay dëkk gox bi la wala ay dox daje la wala nan ngeen def ba mën a taxawal mbooloo macha allah. waaw peut-être amaana du ñàkk dina am ñoo xam ne Dakar lañ dëkk mais base bi li ko sos mooy dox daje ndax yaakaar naa man maa ngi dëkk Diourbel kii mu ngi dëkk ba Touba ñeneen ak ñeneen ñu ngi dëkk ñi ay Touba Toul ñii ñu ngi dëkk ay Bambey mais suñu borom moo ñu boole ay nit du fekk du dañuy bëgg a ànd rek ànd suñu borom mooy xool ñi nam ma ànd mu boole leen boole seen jikko ñu nekk benn mu ànd leen donte nit doo ko ànd moom ci jikkoom yëpp parce que kenn ku nekk bari na ay jikko mais kenn ku si nekk da ngay xool jikko ba nga mën a àndee ak moom nga tàggat ci beneen jikko boo gis nga xam ne ak njuumte la woon pour ñun noonu la ñuy ànde te aussi tam suñu borom dimbal nañu may nañ ñu xol bu yaatu boo xam te mën nañ koo jëfal ñu ngi jim pour jëfal ko ndax amaana liggéey ku ne xam ne dëkkuwaayu Dakar ni mu demee da nga fay luyaas di nga fay fóot di nga maanaam lépp loo fi def lu nekk amaana da ngay fay kon bu suñu borom tàggatalee dimbal ñu xiirtal ñu si jëmmam ban am fas yéene liggéeyal ko di góorgóorlu kon wax dëgg yàlla loolu cant la. Ahmed kii moom sama naataango lay doon waaye sama jëwriñ lañ doon ndax xam nañu moom mooy Baye Fallou liggéey bi bu ñu noppee rek dañuy ànd ak moom jébal ko këllam ñu daal di ànd ci émission bi nga xamante ni moo doon këllu safar saa su nekk rek ñu koy def di ko ànd ak mbokk taalibe yi ci weeru safar bi nga xamante ni moom la ñuy gunge di ko gàttandu waaye it ngir bëgg taataan ci barke bi nga xamante ni moom la Serigne Touba ñaanoon ca 1921 wax ni mag ñi nañ ko lépp luñ am rek su bis bi ñëwee nañ ko ci defal وكن نسيري أنيسي إنما دافنا جسمي فسرته وأيضا سامي الله لا تنمو معنا ما إما خجربنا بل في كل ما أصاب يا الله ونجني وجميع المسلمين معنا ونجي والدات آمين يا الله اغفر لنا والله وسلم آيبنا وتبنا وبيا في الأرض الله أن أتجاوزها إيان الخمان فما لنا سواك وأنت الباري الله في برزخ ما خبر كل أوسرا ومن كراب وقفنا جلاو لا تتبع الخامة يزيد بخادرة ولا تخائب رجاء فيك يا الله وسلاما من ما يكفر من يسر di leen rafetlu seen taxawaay ak seen teewaay ci bés bi bés bi nag ñooy ñaan yàlla suñu borom képp ku fi teew rek suñu borom faj say aajo ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. man ni yéen a taxawu waañu. waaw ñun daal ñoo ñi nga xamante ne ñoon lay jox wàllu waañ bi ñu ci góorgóorlu. ñaata at nga ko yor. parce que léegi daal daanaka def na ñeenti at ci ren. waaw 4 ans. at bu njëkk ba ak ren ndax am na yokkute. bu baax a baax sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax sant bu baax a baax a baax. ci ceeb yi wala ci ginaar yi wala ci. ci lépp ndaxte boo commencé ci benn maanaam boo ginaar mën naa ne ci ginaar lañ commencé jóge si ginaar daanu ci xar wala béy parce que du ma ko tuutal béy ca la yàlla suñu borom def na nag léegi ñu ngi rey nag kon loolu yokkute mënu koo paase. Sëñ Tuubaa nag ñun mënuñ koo fay jigéen ñi toog xam nga taxaw nii ñoom ñëpp kenn mënu leen a fay parce que fu ñu taxaw ñu ngi suñu ginnaaw du ñu puus du ñu jàppale du ñu dimbale yàlla leen suñu borom taxaw aar leen seen njaboot yow mi itam yow it ci nga yàlla na suñu borom taxaw parce que lii rafet na yéeg-yéeg la am nañ ci yéeg-yéeg bu wër a wër bu yaatu boo xamante ne amul fu mu yeb te dañ bëgg na gën a déwén ngeen teewaat fekk jàmm ci saayiran wa baatinan
barke maam Thierno Ibrahima. jërëjëf Mouhamed nee na xol bee sedd waaye ñaari biir yow mu ñaan ijaru joon ilaa xaw mi saxaadatana wa tak fi nal yow ma jëm xalqi niiraana moom la Serigne Touba waxoon ba mu nekkee ca liggéey bu rëy ba nekk ca tartar yaak tiis la ñu teg ko ci taati garab juróomi at yàlla ni ko waxal loo bëgg lu ma lay faye mun ko defal ma Ahmadou man Ahmadou su ma delleew Sénégal waxuma ku ma gis waxuma ku ma dégg waaye ku yëg ni ñëw naa rek bu mu dégg riirum safara ba di ci dem bi mu ñëwee fii ci Jolof nekk ci liggéey bi ñu war ko yóbbu Mauritanie coow li bari Sëriñ Tuubaa bind bayit boobu ni yaa maalikal mulki yaa man jàllan xaw di irham jami xalwala yaa haydara yàlla na nga yërëm ñi ma yóbbu woon yërëmoon mbooleem bindeef ba ci sànq lañ yeeg melektaan yi na nga leen yërëm ngir ñeewante gu am ci doomu aadama yi waaye ba tey ñuy fàttali ñi ngi nekkaat fii ci waañ wi fii ci Koppe ak waagu ñaay ànd ak soxna yi nga xamante ni saa su nekk ñoom ñooy jàppale jëwriñ yi ba waañ wi mën a mucc ayib man xaw ma ku nokko ceeb bi waaye am na safar waaw bis bi mooy bésu 18 safar bi rek bés Sëñ Bamba bi mu moo ñu ñor ñu commencé ko woon di def ay ndox ak ay café ba yàgg ñu jënd suñuy ginaar ba yàgg ñuy def suñuy xar léegi nag ñoo ngi rey suñuy nag ñoo ngi ñaan yàlla déwén buñ ko fekkee jàmm ñuy rey suñuy nag di rey suñuy gëléem di wax ne daal ñu ngi ciy gis suñ bopp bu baax wax dëgg yàlla sax suñ ko defee bu at mi ñëwee dañuy gën a yokk te ñun loolu rek la ñuy ñaan yàlla waaw taxawaay góor yàlla yi kontaan si ñoom ndax ñoom ñooy suñuy jawrin ñoom ñoo jiitu ñun ñu topp ñun ak ñoom bañ commencé ba léegi kenn xàddiwul ñu jàpp ndax yoonu sëñ Bamba moo bindoo noonu boo jàppee doo bàyyi sëñ Touba moom yaakaar naa ku jug ngir moom amul tànk ginnaaw di wax ne daal ñoo ngi sant bu baax kontaan nañ yéen tam seen taxawaay rafet na saa yu ñu defee safar gi da ngeen di ñëw waaw bëggee nañ daal wax dëgg yàlla waaw. sama yaay ni yaay ba yan kàddu nga si doon rek. kan affaire bi neex na torop kontaan nañ dëgg yàlla dañu kontaan depuis ñu commencé ko ba léegi dañu sant yàlla di kontaan torop waaw xale góor yi moom ñu ngi jàpp si bu baax ñu ngi si seen ginnaaw dëgg yàlla Serigne Touba moom loo leen ko liggéeyal moom den koy xeeb dañu kontaan kanaa ñaan yàlla rek ñu yokk chaque année ñu gën a yokk suñ ko yàlla fi bàyyee ak jàmm salaam yéen tam dañu kontaan si yéen waaw. naka mu ndax di taxawu lii muy yokk ci wàllu wàññi tàngoor wi ak coono yi nga xam te ni soxna yi dañ koy daj. macha allah coono bànneex la rek ndax képp kuy liggéeyal Serigne Touba moom da nga ciy ñaan yàlla coono daal ndax coono boobu mooy barke bi di sant yàlla nag ba depuis bañ ko sosee ba tey moom ci ndox la commencé ak café dem ba ci nag ñuy ñaan yàlla déwén mu yokku yéen tam ñu leen di gërëm di leen sant ndax daaw ñëw ngeen fi ren ngeen ñëw fi déwén yal nañ fi ñëw ak jàmm salaam. kontaan nañu torop am na solo macha allah am na yokkute bu baax a baax waaw ñu ñaanal góor yàlla yi tamit yàlla yokku leen bu baax a baax. acca Mouhamed ni ñu ko baaxoo waxee saa su nekk rek ba tey ñi si këlu safar nekk si wàccaayu màggal gi tey di fukki fan ak ñett ci weeru safar ñu ñëw fekk fi jëwriñ ni fii ci Touba Koppe ñu am taxawaay bu rafet du ma def lu jébal ko sama kël rek këlu safar daal di koy bàyyi mu ànd ak mbokk taalibe ñu daal di doxal li nga xamante ni moom mooy kël bi jëwriñ ma daal di lay bàyyi rek nga dem ci gaa yi incha allah waaw ànd ak ñoom ñu def ñu bàyyi Fall ok incha allah lu baax ba jàll baax waaye bàyyi Serigne Saliou woo jàll baax lu baax du baax ba jàll baax waaye bàyyi Serigne Saliou woo jàll baax lu baax du baax ba jàll baax waaye bàyyi Serigne Saliou Mbacké moo jàll baax Cheikh Saliou Mbacké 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 waaye bàyyi Serigne Saliou woo jàll baax lu baax du baax ba jàll baax waaye bàyyi Serigne Saliou woo jàll. Asalaamaaleykum kilifa yi ñu ngi leen di ziar leen jaajëfal bu baax Bamba ziar na leen. safar bi day comme ni nga ko waxee rek bu ñu waxee alhamdulilah rabbil alamin sant Serigne Touba sant Serigne Mountakha moom nga xam ne mooy sunu bunt ci Serigne Touba nga xam ne fi mu toll nii maanaam ku safar rek daanaka day delluwaat ca moom safar nag day bis boo xam ne mooy gunge màggaluk Touba wala gatandu màggaluk Touba bari na ci ñoo xam ne sax amaana occasion la ci ñi nga xam ne yàlla dogal na duñ mën a dem bu ñu yemee ci safar bi mën nañu seenu màggal nangu na waaye laataa loolu lépp dañuy jaajëfal taalibe murit yi nga xam ne bi weeri feeñee ba léegi amatuñ jàmm ñi ngi wër ci koñ yi prêt à porte fenn fu nekk ñenn ñi ñi ngi laaj waaye ñenn ñi ñi ngi def seen doole ak seen kattan ak seen man-man comme ni ko sëñ Touba waxee woon.
ay ndaw yu dajee mënoon a def lu bëree bëri lu mën a génn seen koom mënoon yaxantu dugal ko ci dara am dara mais nan ngeen mën a def ba kenn ku nekk gëm pas-pas bi nga xamante ni moom ngeen bokk ànd muy liggéey Serigne Touba. waaw loolu moom sant yàlla rek mooy li ma la wax rek Ahmadou moom boo xasee bëgg rek gëm ko sa xol rek pour nga liggéeyal ko maam daanaka day yomb parce que boo ko bëggee gëm ko loo gis leen lu dul moom te ñii seen i juróom ak seen i ñaar dërëm ak ñeneen moom la ñu dajale di ko dajale ba egg si bis bi te loo yaaga waajal nag moom boo ci yeggee war nga ko mën a man kon loolu moo tax ñu luñ song dañ koy daan te it yaakaar naa ñi si nekk ñëpp koo ci dëkkoon micro tey jii la mu defoon daaw def na lu ko ëpp kon loolu sant yàlla bu ñu waxee safar waaw rawatina bis bi nga xamante ni moom la ñuy waajal muy bisu màggalu Touba 18 safar waaw mais bis bi nga xamante ni sëriñ bi génnoon dem ci nattu yi waaw diggante nattu yooyu ak xéewal yi nga xamante ni sëriñ bi indaale na ko mi iantu joxe ilaa xaw mi sangadatana wax ni suñu borom na ko defal ñi muy fekk si waxuma sax riirum safara waaye bu ñu ko dégg xéewal yu rëy yooyu ak tranga yi rahmaanu xëb di jëmi xalqa rahmatama loolu mu ñaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye wax ni xut umatal mustafa an kulli mafsatatin wa tarxami xalqa yaa man jaddoom bada ba wax ni yaa malikal mulki yaa man jàllan xaw di irham jami xalwara ya hëni rada tranga yoo xamante ni sëriñ bi li mu daj ci ay nattu dugg ci puur yi boole ko gaynde dugal ko ci ndox lu nekk mu ñàkk ko ngir lu dul bakkanam rek sëriñ bi ñàkkoon na loolu ba tey ñu am tranga yi loolu nan nga ko dunde ak tey sa xel ci lan la def waaw loolu moom mooy lii rek parce que lii la ko suñu borom fayee parce que dund na lu nekk daj na lu nekk te gisutuñ njabootam kon tey bu ñu demee ba génn loolu ay kilomètre ñu ko fay santalee di ko fa màggal dajale suñuy fukk di rey ay nag di def lii xam nga lii dafa neex lii rek moom maanaam mooy lépp parce que moom daj na lu ne ngir ñi jullit yi am jàmm kon ñun bu ñu amee dara suñu fukk wala suñu jur dañ ko war a sant Sëñ Tuubaa defar ko ci moom parce que lii ñuy def ci moom saa bu ñu defee benn bu dee dañ def fukk kon loolu sant yàlla la te xam ne moom loolu pertu ko lépp lu mas a def ci coono wala ko mas a def ci naqar tey bànneex la ci moom ndax ay taalibeem wala ay njabootam wala ay sëtam wala doomam yëpp tey ñu ngi bànneexu ci bis bii te bu xasee dugg si kam foo mën di tourné da ngay xam ne tey am na lu xew am na lu xew parce que tey boo xasee na jóge fii tey nga bëgg a dem Touba la même chose da ngay gis lekk yi naan yi ba kere nga cay yegg te parce que tey may wax sax na yéen a ngi Touba demagu leen Touba mais yéen a ngi Touba ndax màggal moom bu xasee jot moom man bala maa dem fa ma dëkk di dalal samay gan dama naan leen damaa war a rey nag Dakar rey nag Touba parce que man loolu laay ñaan chaque année ma koy def ni ma koy defee fii su ma demee Touba noonu laa koy defee te maa ngi ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm ba ñëpp ku fi teewoon wala ku fi yëf sa ñaar dërëm ak képp koo xam ne si ne maanaam ñëw nga fi rek wala lekk fi rek yàlla nga daje ngërëm Sëñ Tuubaa te bu ëllëg yamal xëyaam it yàlla nañ bokk si ñi Sëñ Tuubaa téel seen bopp lépp lu ñu ci def suñu fukk wala suñu ñaar dërëm yàlla nañ doon suñu kawe suñu njortu ba léegi ñu am lu ëpp loolu mën ko defaat Sëñ Tuubaa te buñ biree njaboot mën ko ko tuddee waaw di ñaan yàlla defal ñu yoonu jàmm dem si jàmm ñibbi si jàmm waaw yàlla na ko yàlla dafa aja simaamul waran asila dallahi fi yadi Serigne Touba dafa wax ni sunu borom jox na ko noosu mbindeef yi waaye mbindeef yëpp nangul nañ ko ndax la mu nangaloon yoon di sallallahu alayhi wasallam wax ni mahat mahabatiyal muxtaari sayidina xubil maqaani wal ahlina wala wala daa sama ñooñ sama alal sama deret lépp joxe naa ko ngërma yoon di sallallahu alayhi wasallam loolee la suñu borom def ci xol yi ba ñëpp nangul ko te walaazima man laa yazaalu xaabida booy taxaw na nga taxaw ko nga xam ni du dañ mukk di jaamu yàlla dana lu yóbbu ci jaamu yàlla te dara gënul kawee ci ñun ginnaaw faratay suñu borom yi nga xamante ni da ko gàll suñu kaw muy li lislaam liggéeyal Serigne Touba ci ñun kon mboolem bu ñu àndee nii macha allahu taala taxawaay bu rafet bi ànd ak seen i jëwriñ ñu leen diggante lu baax di leen ci xiir di leen tette bañ mën a def li gàccaam ngalaama dañuy daal di ànd rek dox leneen incha allahu ànd ak këlu safar bi nga xamante ni moom leen banlieue actu la scène des surprises et des grands événements indil La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.